بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء ñu ngi len di nuyu di sante borom bi subhanahu wa ta'ala di ko ñaan jappal ak yeggal muccu ci bepp jafé jafé ba xewat nañu ñu ñew and ak alquranul karim ñu ngi andon ak suratul a'raf ñoy doore tay ci aya juroom fuk ak juroom ben al qari yaqra lana ma tayassar a'udhu billahi minash shaitanir rajim wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan wa tama'a Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatih hatta idha أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون حسبك نعم نيغي تنكون سي نبروم بي سبحانه وتعالى la yuhibbul mu'tadin te ñu doon wax fi babi du'a ne borom bi beggul kuy jalgati kuy rombu fañ koy yemlo waxon nañ ne moy yeketti baat mo xam da ngay ñaan mo xam da ngay tag borom bi mo xam ngir magal ko wala ñaan lu daganut wala ñaan luñ du ñaan ngir ñaanu yonent ak ñaan ak yeneen ak kon yoy yeb ñanañu ci jalgati la bok mu sof ci nak aya ñu war ci baye xel da am lu ñuy joxoñ munañu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha bulen yaq kon al fasad wala al ifsad am lepp luy yaqute bulen ko def mo xam lu mag la mo xam lu tuti la gannaaw ba nga xamé né mbax jitu nako ñu ngi won fi babi du'a ko xamné wax nañ ko gëm na yalla gëm yonent bi gëm turu borom bi
ñu ne ko boy wo boy ñaan na nek yar ak teggin mu jalgati kon lolu yakla te liko jitu won moy islah moy won ko yon wi mu daldi jalgati lolu yakla bi sifatin am dine ji ñu jangal la xamal la lolu islah la legi bepp lo ci defati luy don safan yaqlay don tere nañu ko suuf si ñu defar ko natal ko mu jaar yoon nit ki ñew lepp lu mu def rek jalgati la donte dag ay garab yu mu amul soxla gas ay pax yu mu amul soxla def anam yo xamne dal am len luy tax ñuy def lolu te melulo nonu koku yakala kon borom bi leunkale na ñaar bul yak gannaaw bañu defare kon li jitu moy defar malaakai lol lañu xon borom bi bam ne mu ngi indi doomu adama atajalu fiha man yufsidu fiha way da ngay indi nak li ni mu nosé nga indi fi lo xamné nak da koy daldi yak kon lan mo jitu islah kon islah mo jitu moy defar kon boko sété lu yaatu la kon borom bi subhanahu wa ta'ala terena la lepp lu yakute ban yakute nak mufassiruna yu bari jappone lumu muna don ci yakute wow lan mo ñu wax ne li yakute la fir'auna lumu gison lan na Musa don def yak zaruni aqtul Musa am lol la gis nagn ko baye mo ray Musa lutax aw an yuzira fil ardi fasadan kon mbir la mo xamne mbiru relatif la bo xamne dagn koy bayyi lan mo ñuy wax yakute la moy yalla ak yonentam hakaza bu ñu wone li yakute la ño xamne lolu yakute la waye bu fekke dagn ko bayyi ci doomu adama bi rek da nga gis ko xamne la muy wax da'watu ila kitabi wa sunnah mais da nga gis ño xamne ñu wax na yakula dañu yak nit ñi waye ngay wo nit ki nga ne ko gëmal yalla bul jaamu ku dul yalla gëmal yonent bi bul roy ku dul yonent bi bul atté wala dul qur'an ñu ne la moytu len ñoñu dañuy dal di yak ban yak kon gis nga mbir mi dañ koy xol mu xoot moy li borom bi ne baxna motax fi ñen ñu ne ma'na zalik moy yak fu ndox di joge ani to awirul ma ndox mo xamne mu bax la nit ki def ci la koy yak ñen ñi japp ne lolu moy yakute na am ci yakute la bop ñen ñu ne qat'ul ash-shajarul musmir dem di gor garab go xamne day meñ te djublu way bi moy lor ne lolu jam boko sété lolu yakute la ñen ñi ne moy yak khalis jël fi khalis biye rek diko xoti wala diko lak kon liñuy junju yeb ay maani la yo xamne wala la ci li nga xamne day juri yakute ci kaw suuf ñen ñu ne tijaratul hukam ifsadun fil ard jël njit yi di len defé commerce am na ño xamné lool la même borom subhanahu wa ta'ala téré na sa alal bul dem pour loré pour def lenen ñaata ñoy def lolu moy tijaratul hukam transhumant yi lan moko indi programme soppé cool ki jité programme bi soppé cool
demb ku bon la tay ku bax la hazi tijara bu lolou yeb yakoute la ci ko souf parce que dagay dembe doto xam lu bax doto xam li wara ne nit ki dotul muna gem bopam nit ki dotul am jom dotul ragal dara dotul rus dara mom fumu sen maslaha rek daw dem fofu hazi ifsadun filar lolou boko sete yakoute la ci ko souf am ñu japp ne deug deug nak bu ngeen ko xotale li yakute ci kaw suuf moy al ishraku billah wa safku dima wal harj ñu ne bokale moy yakute ci kaw ba'dal iman iman bi ñew na kon islah bokale bi ñew na kon ifsad ba'dal islah safku dima tour ay deret deret bu ñong mu ngi sam ci bir der defar ko be mu bax haza islah am lo ca def deret je soteku haza ifsad ba'dal islah ak indi ay jafé jafé indi ay fitna indi ay problème lolu yeb ifsadun ba'dal islah kon aya bi borom xam xam ni gëna reey li aya bi di joxogn moy ilzamun nas bi sharai moy teunk nit ñi ci sharia feek ñu ci teunk rek ñu ngi ci islah luñ ci genn rek kemu genn ba moy ifsad duggu nañ ci mbir yo xamne moy yaq kon ngelaway bu len genné yaqute ci kaw suuf gannaaw bañu ko defare wad'uhu khawfan wa tama delu ci wat na fele ci du'a bi mu waxon ci gannaaw motax ñen ñi ne mën nañ ko firé bokalé parce que wad'uhu kon haramal nañ du'a ghairi kon ñaanu jaamu tere nañ nga def ko kenen ku dul yalla kon wad'uhu wo len ko bi maana ubuduhu wahdahu duna ghairi jamu len ko kat loloy islah bu ngeen ko baye moy ifsad nuñ koy jamu ci ñaari anam liñu waxe al khawfu war raja bu ci leung rek problème la bu ci gëna leung rek bo moytul da ngay jëm ci lan da ngay jëm ci ifsad khawfu moy ragal loy ragal ñaar mo gëna yeyo ragal moy ar-radd awil iqab ar-radd moy def lu bax lo japp ne jaamu yalla la yalla ne bëggumako lu mu arrad ki julli de koy ragal ki saraxe ki aj ki wor lo mu na def rek da ngay ragal arrad ba duñ ko dello lan motax ñukoy dello arriya nga dal di ko sori as-sum'a nga dal di ko sori atamanni nga dal di ko sori al-aza nga dal di ko sori kon legui yaakar nga ni li mom lolou yeb ragal mo nekkon ci sa bir xol gannaaw ba nga moyto lolou yeb benen walu bi ñew moy arraja moy yaakar ate borom bi wax nañu ko la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha gis nga kon ñaar yi ñom ñoy and khawfu bi bu lengge lolou moy indi atashaum wal qanut mo indi dag yaakar moy li ngeen di wax pessimiste ko xamne mom jappale du bax yakuna bonna dotul bax amatul nangam hazihi musiba parce que amatul effort amatul yakar bobu bu lengue problème bobu moy am arraja yakar bi bu lengue fan la lay jeme atasahul wal futur wal inqita de la yobbe ci lune nga sofantal ko ci lune doto ci sawar doto ci def len bo wax nga la amul problème yalla rek innahu ghafur rahim yalla rek yalla day jéggelé day jéllelé khalas
buñ né julli nga né ghafur rahim buñ né safara nga né ghafur rahim gis nga kon ñaar yi ñoy and mel ñenn ñi néna ci aduna mu ngi dundu ci aduna dara xewut na fexé xawfu bi xawagina deugër tuuti ah bu démé bé ragal dara xew nak moy al mautu ne mu leungal ar raja wala fi babi du'a mu leungal ar raja fi babi tauba mu leungal ñu fego al khawfu war raja hakaza kon borom bi mu ne jaamu len ko ngeen wo ko khawfan ci titange wa tama'an ci yaaka moy al khawfu war raja kon reddel nañu yoon bi nga xamne moy yoonu julit bi gem yalla li lu ngoy dimbalé moy du naw jëfëm abaden du naw jëfëm dedet du japp ne lu bax lamu jëf lolu taxna muy muccu dedet day tit be legi lutax muy tit ndax xamul ndax yalla nanguna ko wala nangugo waye nak yalla la koy defal de yaakar parce que mom jam la yalla ko mom bour bu am yermande la mu yaakar ne way limay def way yalla nanguna ko akaza kon ci li rek lay daldi dundu yalla feddi li lolou inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin ñu bari nak lolou mo len di recc rahma moy yermande yermande yalla defa jégué kan la jégué ah wala ki def lu bax gem yalla way sétal rahma qarib wa khul qariba ke rahma ta'nis la borom xam xam yi taxaw ci ñu ne lepp lo xam ne maana amul ta'nis haqiqi yajuzu tazkiruhu fi ba'dil awzan lepp lo xamne amul ta'nis haqiqi maana luñu jigeenal te du haqiqatan parce que lu amul awra jigeenal bi du haqiqa kon ñu ne lolu tax waxul qaribatun ben la ci wax yi ñen ñu ne maana bi deug ar-rahma dafa jégué ar-ruhmu gannaaw jégué na ar-ruhmu ci maana kon dina dagal ñu tazkir ko ñu ne qaribun dafa jégué li nga xamne moy ar-ruhmu ñen ñu ne waznu bi nga xamne moy fa'il qarib bu fekke al maana al masafa yajuzu ta'nis budé maana bi moy al qaraba min jihati dam kon duñ ko tazkir ta'nis rek kon rahma la fi wax mune budé distance la dagan nañu def ko tazkir budé mboko la mboko mune du dagan mboko budé jigen da hazihi qaribati hazihi qaribati kon lo fa junju mboko moy yani amna mboko guñu jégué mais mun nga wone hazi qaribun li distance kon fi ñen ñi ñu ne maana distance bobu motax mu ne inna rahmatallahi qarib am nga yermande yalla bi mom bokko mom dara mu ne yermande yalla bi da jégué kon distance la ning ko soxla non la la jégué waye kan la jégué minal kon min bobu maana parce que minitam da am ay
maani min bi lañuy wax bayan nekul benen bi moy ban tab'id len dedet kullu muhsin ar-rahma qaribatun ilayhi bepp ko xamne ngay def lu bax ma huwa al-ihsan lan moy lu bax naam moy lu sariya wa yunus sallallahu alaihi wasallam teunk nako anta abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu yarak khalas mi hadith bobu lumuy woné jaamu yalla melni koku ci lan la lay yobbe ikhlas ikhlas parce que king koy defal mu nglay gis king koy defal yang koy gis lolé yeb def lay motiver pour nga am lan ikhlas ñu né lolou nak moy lu bax loy def rek na mel non lepp loy def rek ñen ñi ñu né lu bax moy lepp loy jëf ci jaamu yalla na am dalil liñ ci jublu moy mu nek ma'murun bihi fok mu nek luñu diglé ma'murun bihi kon lool lañuy jaamo borom bi subhanahu wa ta'ala way lool buñ ko défé dañ koy déggé ay anam ndaxta amna lo xamné du ma'murun bihi té buñ ko défé ñu japp né lu bax la moy al-adiyat moy yi nga xamné dañ wax né lan la ada fek sharia bi ngagnu ko rek dañ koy rafetlu lolo tax buntu bobu nga xamné mu ngi ci mazhab malik am yenen fuqaha yo xamné nanguñu ko meli ñu tuddé al istihsan istihsan moy lan rafetlu ndax jaam bi amna sañ sañu rafetlu la kon ñu bari réré nañu lan moy place am ci mazhab bi be ñom ñu gisé ko nonu lolu moy lo xamné japp nga né li mom sharia la amna dalil way xawmako parce que il faut do xol ben affaire nga né li rafetlu nako la il faut nga pé ko xamné li amul ben dalil mahzoul li mu amul lenn luko téré diglé nañu ay mbir yu ko wër yo xamné man nako yobalé donté tudduñu ko moy shay'un fi zihnil faqih la yastati an yastadilla lahu lolu moy istihzan ben mbir bo xamné mu ngi ci bir xeluk faqih bi way munu ko gennel dalil kon lan lay wax ci mandu ah man day li la gis hakada li la gis nak lay shar'an kon lu bax moy anam boba ci taxawa yoyu lako nit di wara jappé kon borom bi subhanahu wa ta'ala won nañu né yermande bi jaglel nako jaamam yi way ñaga xamne jégué na leen moy al muhsinun ñi nga xamne dañuy rafetal ci benen maana ci ihsan mu ombalé ko nga xamne jamano ci lool la gëna dégg bo xolé ni nga dé haza muhsin moy ki day joxé haza muhsinun moy ki day joxé amna benen istilah bobu leg Arabie Saoudi lay oppé cheikh ñom ñaari façon cheikh lañu am cheikh bi nga xamné mom day tok di jangalé
hada sheikh ak sheikh bi nga xamne day tibbu di joxe koku sheikh lañ koy wax sheikh hakaza kon day am yenen anam be ñu ci netti ben way bu reelu te ñom dañ leen xamé ci ni ñuy solo ñi fa nek dinañ xam lolu buñu solé yéré be paré lañ ci ay ték abaayo ni ñu baré nonu non lañu wuté amna yo xamné lil ulama amna yo xamné lil muhsinin légui kenn duggu ci auto rek def abaay bi rek am ko ñew ci mom diko di soxlam mune ko la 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 mani cheikh lañuy wax moy lastu wa mune man nekuma koy joxe xaliss mune ko idhan limatu labisu ala nas mune ko na lutax ngay ki nit ñi wadul cheikh kay buul def ni cheikh yi hakata sahi kon kalimatu ihsan bat la bu yaatu lol yal nañu ci borom bi bolé borom bi né ci woné ay katanam woné yermandé woné né mom lañu wara jaamu khawfan wa tama'an muné huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati mom huwa mom borom bi tabaarak wa ta'ala muné moy yoni ngalaw bushra amna ci ay qiraat nushra budé nushran mom moy dajalé nir yi be ndox muna am budé bushra ngalaw li bu oppé rek nir yi wal baté ku rek xol yi bekk lol day nek bushra day nek def lay beugal lolou motax taw bok ci li begle rawatina su manke ko lolou nañ ci baye xel legi jamano defa neex mais amna tan yo xamne xale bu joye rek xif ñu ne ko nopil way dugup fanan na Allah moy jinañu waaw ki xif ñu nan ko dugup fanan na Allah bobu kañ lay ñew be nga mëna sul mais raja ab yaakar la yaakar lay duggal ci xoluk nit ki be mu mëna muñ mana am ak ndeuguer lay bu ndox manké da nga gis bu xiné rek ñepp bekk bu ngalaw li wal baté ko ñepp dal di bekk lolu ñuy bekk nak la borom bi subhanahu wa ta'ala joxogn té lolu ku né rek mën nako gis ci xolam bu nekké fañ koy jëri ñew amma lu upp ci wa Dakaru japp nañ né taw mom yaq dal fekk nak bo genné be sori touti da nga gis ño xamné sen raja ñu ko acc ci lolu xamné bu xiné lu mu mëna mer rek day dal di am kon borom bi subhanahu wa ta'ala ci katanam ak man manam moy joxe ndigal ngalaw li jog ngir mu bégalaté ngalaw lolu nak jital taw mu tuddé taw bi lan yermande rahma mune mo dal di jital taw mu tuddé ko rahma mune ki nga xamné moy yermande ndox yermande la ndox sababu dundu la lepp lu dundu rek amna relation ak ndox kon lolu moy yermande mune lol nak bu amé ngalaw li dina uppu di dajalé nir yi hatta idha aqallat sahaban thiqala mune be ngalaw lolu
daldi dajale daldi yenu lamu yenu moy ay nir nir yoyu mu yenu nak ñu ngi dis gan lana nek ci nir yi ndox mu ngi dis gan nir yoyu nak borom bi subhanahu wa ta'ala ci ndigalam dañuy dem be fum ko sok mu daldi ko soti fofu lol moy ciobare borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi netti Harun Rashid ci dawla Abbasiya budon xin xin bi jog rek ngalaw li yenu ko muy dem ñu ne de ko don xol mu ne ko ah xin demal fula neex nga taw fula neex walakin sata'tini kharajuki kharaj moy deggo bu amé buñu bayé la cay guen xam nga day am ñetti anam yu bokul benn bi lañuy tuddé zakat bo mom ñi gëm yalla lañ ko tek benen bi ñu tuddé ko kharaj moy julli di note nañu yéfer yi sen kaddu dox na fa ñu tek leen ne waaw legi bayi nañ leen bay leen waye bu ngeen baye dañ ñu jox 100% lolu moy kharaj amna benen moy jizya jizya moy li ñuy tuddé legi impôt lolu goor rek lañ koy tek ku mana teye ngannaay xex rek lañuy tek lolu lolu de koy joxe pour sam bi nga xamne mom lañ koy sam bu xew xew amé kon yoy yep nek alal buy genn ñukoy jox njit li pour mu mën ko def partage bu jaar yoon motax bo sété islam sa ganewul lolu de islam sa ganewul trésor sa ganew xol nim ko woutalé la fay duggu azaka amna rubrique bopam ñi ko yeyo amnañu fu mu jëm ak xamnañu ko kharaj daldi ñew jizya daldi ñew fayu daldi ñew al yi ñuy jëlé aussi ci ñi nga xamné ñi doon xex la al ghanaim loolu tam daldi ñew xolal yi rek ni mu baré kon dawla ci lool la doon jël alal bi nga xamné def len koy def len koy dello pour ñu mëna organiser parce que mbir bi fokk ñu organiser ko ki manatul dañ koy yoré ki manatul ñi doon def be magge na manatul doon te yéfer la dañ koy yoré ki fébar dañ koy faj xalé bi mazorul dañ koy topoto dañuy soxla yoon dañuy soxla ndox xex kat yi dañ leen di recruter da am luñ leen doon jox te lool yeb islam régler won nako anam bu muccu ayib bo xamne lepp dal di jaar yoon kon ku japp ne fuqaha yi munu ñu yore rew li xewa xew rek li ñuy gis looloy am li ñuy gis mais loolu moy am lan lañu gis chaaxan anarchie transhumant détournement def ay musiba mais lool lañu gis lan moko indi relation ak yalla bi lañu dag mais fakon al fuqaha ki nga xamne lo ci laal rek mu nek sababun li dukhuli nar ha xam nga koku du deme non kon yi dañ ko wara xam setantal ko ay nak soppeku aduna soppeku jamanu limuy indi bari na yal nañu yalla sam arñu kon borom bi neñu ngalaw la yoni mu daldi dajale niri daldi fessu ndox be mu dis gan suqnahu li baladin mayit man nandal gis nga yalla suqnahu yalla ne man nandal ko
ci place bo xamne wala souf so xamne defa dé lan moy makna dé moy lo xamne boko waxé dula wuyu parce que bo jié du sax lo def du ki mais bamou tawé rek souf si day def ta faul le nakon ci bir souf sa sax dal di génn affaire yépp soppéku nataagé dal di am kon mu nek légui souf si defa dé won way dunduna lan moko dundal lokh mi mota mu ne suqnahu manandal ko li baladin ha mayit ci place bo xamne defa dé wala souf so xamne defa dé souf soosu nak wala place bobu fa anzalna bihi alma mune ma dal di ci wacce ndokh ma moy ndokh fa akhrajna bihi ma dal di genné ci sababu waccu ndokh momu min kulli thamarat mbolé sen meñit yi ndokh mi taw ñax dina sax dugub dina sax kanja kani basanza ben ndokh bi té ñom ñepp sen couleur mu na wuté sen tiafka man na waye nak bima in wahid ci ben ndokh ñul boko sété kém tan la lan moko saxal lan moko magal motax borom bi subhanahu wa ta'ala mune yow jiré nga man mano saxal mano magal mano meñal yalla ne may saxal may magal may meñal lol yeb yalla koy def yow dal bo jiyé be nga gis muy sax yow li nga man rek moy jema defar moy defar ko dindili ko yak soril ko indil ko li nga xamné moy tax mu gëna nat way lan moy fexé muy mag lolou mom xamoko lolou mom ajib dugub bo fa démé goudi da ngay dégg muy yéggu da ngay dégg ben bruit bruit bobu moy ni muy génné di mag kan mo koy génné kon lolou boko sété doyna war dé man ñew na ci xaal xaal timis fi mu yem ni ñu gas fofu redd ko timis ñu dem landeme suba ñu ñewat romb nako 20 cm ci ben goudi bi fi ñu reddon lawna 20 cm kan moko lawal ya xi innahu allah tabaarak wa ta'ala xejna nak ki nga xamne du jëfande ko xel japp na ni tawba bamu jé bama ko bé bama ci défé engrais bi bama jaré fi man ko xam bay la al amru laysa hunak d'accord borom bi dina ko wutal ay asbab mais mbir mi du fofu dé mbir mi du fofu kon lool lañu borom bi subhanahu wa ta'ala di joxogn mune ma génné ci mbolé sen meññit yi lolou ñun ñepp tek nañ ci bëtt wala bëpp baykat tek na ci bëtt mune la nak la nga xamne teggo ci bëtt te war nga am yaqinan ne ni la mel moy bo dée da ngay déki xolal borom bi famu déllu ci wat ci al imanu bil ba'si ci yow ki bay gis muy sax muy mag muy def nangam xam nga ne xel ne amna ku koy def te du yow mune kadhalika nukhrijul mauta mune non lay genné ñi dé yow dugub bi da nga ko sul rek wala mais togu lo rek mu sax genn kon new bi nga sul nak jappone benn bes bu nexé yalla du genn ya xi day genn parce que won na la kem bi won na la pouvoir bi won na la manin bi kon da nga wara xam yaqinan ne de ki amna borom bi da li yépp nak ma ngi len koy wax di len ko won way sama djublu way ci lolu la allakum tadhakkarun ngir ragen anda xel ngeen di xelat ngeen may tuddu di ma fateleku ci lepp lo xamne lolu ngeen di def mais leg leg nga gis yo xamne subhanallah ñun liñu fateleku won ci mbey choono bo xamne dañ ko doon def ci ay xërem mais legi presque ngeen defatu ko te li ngay am legi moy double buñ non tawna
tawna amna ben garab mom day sax di law xawma nuko olof di wax nak waye waye reen ba lañuy jël dag fi mu am def ko turu dugub bi ngay ji bo xeye lepp dang koy tibbu di soti muy genn ci turu bi di dem ci ci ki ci ndab li ñuy yenu pour pour ñob ko jiko yep dang ko fa soti mu jaar yalla ga dem wuti deruk suñel tek ko ci jiwu bi nga wut ki nga xamne mo koy yenu du gesu gis nga du gesu day jox rek direct debbe fañ koy tek teñ bi ñuy def fañ koy tek nga dal diko tek fofu nak fofu lañuy tibbe nak di ji tibbi di ji mais xolal xol action yoy yeb haza shirk mais leg leg mom day japp ne lolu moy moy mbir mi ñeneen ñi jog ñu ne dañ lay defal lo xamne da ngay bari nawet xoss lañ koy tuddé xoss ma ngi fatale ko ben cherif ñew dekk mu ngi yoré auto mu ne xoss lay def mais mu ngi yoré ki bo xamne jiwu bi nga xolli be mu nek kemb fofu ngay tib ki bobu mu la jox be mu fess del nga indil koko mu tib ci danku loxo ñaan jox la lolou ngay jël delo ko ca saaku ba mom mu soti ci saako mais bola muy joge ci dekk bi bo ay saaku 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 legi mu tek ci otom dem mu ne def la defal xoss waye mom mom xosuna hakaza kon am na xé dong la lolou yeb lan moko indi moy faté yalla faté lan yalla kon il faut ñuy bolé yalla ci mbir yi yoy yeb dara lolou yeb legi jamano dindi nako té ñu ngi continuer di gis évolution bu upp bi doon am lool nak da am lu mu indi moy problème bo xamné war nañu ci bayyi xel problème bo xamné buñu japp né du problème dé problème la gis nga ñi ñuy tuddé les gouvernants ay ñuy tuddé les marabou problème bobu mo am moy la amone demb moy amatul génération bi gëmatul loolu génération bi geumatuñu lolu legui boy gouverneur da ngay wax lu leer nañ da ngay woné lu leer nañ da ngay digelo man da ngay térélo am droit mais boko defuli do dem legui gouverneur bi amatul soi ki am soi moy kan le peuple di ñom lolu lañ doon wax nit ñi dégguñu ko gis nga yalla yalla du joom de lan lañ doon wax le peuple est souverain légi nak peuple yi xamnañu légui ndéké le peuple est souverain indi na lan indi na problème ci yenen kurel yi ñu gisit lolo indi problème lolo indi ciow yi nak bu ñëwé rek ñu délo ko ahlus sunnati wal jamaa ahlus sunnati wal jamaa wallahi defuñ ci dara légui nit ñe yewu liñu nangoon nangotuñu ko liñu xamulon xamnañu ko liñu ragalon ñëmé nañu ko li sori won jégena li laqo won lerna kon ya ci il faut un problème dotul am serif bobu mu don def lolou tay bu demone fo dina ko am ya akhi do am tous dara du ko am parce que yow lay liggey lan la lan kon mbir yoyu lañ wara nat rek xamne borom bi day joxe ay exemple borom bi mu nona wax rek ku de dina la dekkal jeexna nim ko waxe won way xolal misalim la jox yow jinga gis nu mu mel yow dem nga jëmbat moy liñu jiwon ba mu jël nga jëlé ko place am dem fele jëmbat yow def nga greffé nga xamné bu ñëk xamuñu ko won greffé moy dag ci benen garab ñew duggal ko ci benen garab mu daldi mag dem mom mu meññ fayaayam la yaayam doon meññ fañ ko jëlé lool lay meññ fiñ ko denkaani mais yoyu ban ko defé yow bobu nga ci nopi kan mo koy défar mais ñi dëkk ci all bi xamnañ loolu du leen yobé nangam nangam parce que da ngay gis garab bu sax ci garab loolu bo démé ci all bi jeex na
leg leg sa olof yi dañ koy tuddé lan ray don garab bo xamné day sax ci benen garab nek fa be mag fa leg leg be mu nangu garab bobu lol day am leg leg gaay jabar kat yi sonu ci li ñuy tuddé soto mana picci ñoy lek dara dem def ko ci benen garab mu takk fofu be nekkat benen garab genn taxaw fofu hakata yoy ay kiyemtan la lo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala mu ñu ko doon won waye gana dañ ko doon gis ni rek du gestu bo xamne gestu jank la lolu mo taxon yoy def ñu doon rombu ni rek waye bo dello ci qur'an bu ko waxe rek mu delu ci aha neke qur'an fa muy waxe rawna scientifique bi fa muy waxe jégué wuñu sax jégué won sax scientifique bi fa muy waxe té scientifique bi mënul indi lenn lo xamne dina wéddi qur'an mënuko mënul né kon nak anal awan ñu gëm téré bi appliquer ko ci suñu bop yal nañu ko borom bi jappandal borom bi joxaat ñu benen melo bañu gawantu rek borom bi joxaat ñu benen melo bu ama am solo bo xamne mom la olof yi di misale kewel du tepp kewel bu tebe lu dom ji di def ala borom bi neñu wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni Allahu akbar xolare mu ñu dello ci borom bi mune suuf su naat suuf su bax su naat mune bo fa jiyé day gennu normal waye nak ci ndigalu kan ha gis nga moy suuf su def lan su naat mom la borom bi wax fole boy joxe sa alal ci yoon ci sel ci nangam comme suuf su naat la non lay dal di mel kamasali jannatin bi rabwa asabaha wabilun fa atat ukulaha dhifain gis nga ne mel rek tol bo xamne tol bu nat la yow ba nga jiyé ci tol bobu la nga warona am yow dang koy am deux fois mana yow fi nga ji kenen bu jiyé fenen limu am yow deux fois ngay am way ki nga xamne nak day joxe alalam ci tiaxan ci nangam fa mazaluhu kamasali safwanin alayhi turab fa asabaha wabilun fatarakahu salda gis nga mune kenen ki nga xamne nak mom doxalina melul nonu mune mu ngi melni place bu waw kong ab beñ nek fa turab mune ndox mi taw rek joge fele di ñew lu muy def yenu beñ bi yobbu fele fofu waw kong hak ki nek ci all bi di ngay gis yoyu mu ñew yenu kong fofu waw kong dara dootu fa ne mune ki def ngistal nonu la mel ki def sel nalé la mel lol la borom bi di joxogn fi mune la souf su bax souf su bax mun nañ ko yegal ñu ne nit ku bax hakaza nit ku bax njobotam bu ñewé nu ñuy mel bax donte ay contrainte mun na am ci yo xamne leg leg ciaganté mo koy indi leg leg upp la nangam mo koy indi mais normal bi mom normal la wara do ci yoon normal bi normal la wara don bu changer rek xamal ne lu ci bokku duguna ci sino du changer dede du changer mune walladhi khabutha suuf al balad bi nga xamne khabutha bi nga xamne deful lan baxut suuf su waw la baxut wala suuf su am khorom la baxut wala mune bobu nak la yakhruju illa nakida mune bobu du genné lu kotom xam ngeen kotom han ana mag olofi moy légui dugub bi di genné gup mom limuy genné presque comme baram lay doon wow kong leg leg ci ba ñuul am quelque pep mune hakaza bi nga xamné mom baxul non lay dal di mel wala bi nga xamné tol bi da genné ndukhum leg leg nga deg ci olof ñu ne koku mom ndukhuma ci dugg ndukhum ben façon ñaax la mom du téla sax mun nga ji be paré mu nekk ci biir téréen yi mana du mag day mbokk
mais du verte mag dede dina sax jog de mais du dem da koy tey lolou moy moy ndukhum mune bi nga xamne nak mom baxut souf si baxut lu bon rek lay genné mom itam borom bi nak ne la bayil xel de kadhalika nusarriful ayat mune ni nak la lay leralale la lay netele kemtani ni la la koy netele waye nak li qawmin yashkurun Allahu akbar ni ko muna deg nak moy ni delo yalla njukal ñom ñokoy deg kon gis nga fi mu dugal batu shukru moy sante borom bi subhanahu wa ta'ala ku ñu defal xiwal xiwal bobu dañ ko wara sante borom bi sante nak ñaar la santuk lameñ ak santuk jëf hakala yoy yep nak la nga xamne mo koy yëngal moy moy xol bi la ne ca xol ba moy wax lo lameñ bi moy yëngal cër yi motax borom bi subhanahu wa ta'ala bamu wowe ala daud mom la la wax nañuy santé mom jëf lañuy santé kon boy julli yaangi santé yalla boy saraxé yaangi santé yalla bo télé teud pour téla jog bo nelew bobu yaangi sante yalla tabaarak wa ta'ala rawati na nak lammeñ bi bu ci bokke alhamdulillah ashukru lillah alhamdulillah ala kulli hal lula muna jot rek alhamdulillah ala kulli hal lu muna jot lu mu metti metti ngane en tout cas maangi sante borom bi subhanahu wa ta'ala kon sante bobu day tax borom bi dolli day tax borom bi sam day tax borom bi ar day tax borom bi saxal te yeb ñun dañ ko soxla kon nañu sante yalla ci suñuy action ak suñuy wax suñuy xelat suñuy mebet lepp rek buñ ci sante borom bi subhanahu wa ta'ala dinañu dinañu jappalé motax aya bi bo sété wa khassa shakirina li'annahumul muntafi'una bidhalik ñi mu tuddu fi moy ñi sante parce que ñom ñoo mëna jëriño li ñuy wax kon ushkurullah yashkurukum wa dhkuruhu yadhkurukum alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi